أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم والصلاة والسلام على أشرف المرسلين سيدنا ومولانا محمد بن عبد الله وعلى آله وصحبه وخير خديمه رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقه قولي واجعل كلامي راشدا ومرشدا وفكرتي نور وقلبي أرشدا mbokk yi maa ngi leen di nuyu bu baax di leen ziyaara di sant yàlla bu baax bi nu mayee nu fekkwaat jotaay bi di ko ñaan mu nangul nu ko te boole nu ci defal ngeen ji njëggalam ci mboolem rëcc yëpp ci daraje sëriñ bi defal nu ci njëggalam wala gën a kawe la nga xam ne meram dootu ci topp ginnaaw loolu noo ngi tolloon ci buntu ak tawba muy tuub waroon na dale tey nag ci shuruutu tawba muy sarti tuub sëñ bi wax ne wa min shurutiha nadamatun ala ma faatahu min almaasi musjala wa niyatun fi ma baqi min alumur adama awdihi li kulli ma yadur wa an yakuna tarika alisyaani in kaana aasiyan bila tawaani wala lahu taaxiru naw tasabburu li tawbatin wala yaqulu asbiru xata hadaani saaxibu lgufraani fa inna daa calaamatu lxidraani maca alshaqaawati wa rayni alqalbi inni acuudu minhuma bi rabbi wa hakada raddu almadaalimi jamic yucaddu min shurutiha cinda almutic li annahu fardun faman tarakahu muxafifan faqad casaa malikahu summa almadalimu atat qismayni boobu am jeex mooy tuub dafa am ay charte yoo xam ne mooy tax suñu borom nangu ko charte yooyu ni ko sëñ bi waxee ñeenti charte la charte bi ci njëkk mooy réccu wax nañ ne waxoon naa ne yëg-yëgub xol la boo xam ni xol bi moo ko yëg ci ginnaaw bu mu xamee ne bakkaar yi da koy soreele ak sunu borom bi nga xam ne mooy soppe bi gën a kawe subhanahu wa taala ginnaaw bu mu xamee ne bakkaar yi moo gaaw ci soreele ko ak sunu borom waaye yëmut ci loolu bakkaar yi maanaam ñetti mbir da ci am yoo xam ne imaamul Ghazali wax na ko ca xëy na waaw imaamul Ghazali wax na ne rëccu li koy jur mooy nga xam ñetti mbir te mooy fàttaliku xam bonuk bàkkaar yi ak gaaf gi ci ne ak gàllankoor yi ci ne ñaareel ba mooy nga xam mbugalum yàlla mi nga xam ne moom la ci gàll xam ne képp koo xam ne yaa ngi ci nuur faw di nga dajeeg mbugalum suñu borom tabaaraka wa taala ak meram moo xam ni xëjut ci doomu aadama ñetteel ba mooy nga xam sag doyadi ak sag néew doole nga xam ne yow fi ne doomu aadama fi mu ne jant bi rek bu tàngee tàngoor yi mënu ko dékku boo dajee woon ak alkaati yi fi ne buñ la tiyee sonal la tuuti loolu doo ko mën a dékku fi ne aw melentaan rek fi ne bu la màttee nga yëg ko doomu aadama ju mel noonu naka la mën a dékkoo masalan sawara wee nga xam ne sawaraw yowmal xiyaam wee nga xam ne tey
moom wax nañ ne mboolem tàngoor bi nga gis ci kaw suuf la ci gën a tàng te mooy jant bi wala bu amee la ko gën a tàng loolu du dara lu may ferñeent daanaka ci sawaraw ëllëg ci loo mbugal moo xam du yem fenn kon rëccu foofu lay tàmbalee maanaam kon sart tuub boog ñeent la bi njëkk mooy rëccu moom mooy li ci jiitu ñaareel ba mooy li mu wax ne wa an yakuna taarikal isyaani maanaam bàyyi moy gi loolu mooy ñetteel bi sax ñaareel bi mooy wa niyatun an laa yauda li dunub mooy mu dogu ci duutu defati bàkkaar bi ñetteel bi mooy mu dogu ci bàyyi bàkkaar yi mooy dañoo iqlaa yi ñu doon wax leen keroog ñeenteel bi nag mooy mu xool bu dee maanaam bàkkaar bi la ko sabab mooy daa jël alali jàmbur loolu ba mu delloo ko bu dee daa xas ay nit wala mu yàq seenub der ci anam gu mën a amee loolee mu delloo ko loolu mooy raddul mazalimi kon ñeent yooyu mooy kii raddul mazalim nag dafa am juróomi ponk yoo xam ne imaamul Ghazali lim na ko sëñ bi ñaar la jot lim fii te mooy tooñaanga yi nga tooñ sa moromi jaam ñi dégg nga ndax tooñaanga yi xaq yi ay xeet la am na xaq yoo xam ne sa digg ak sa borom la dox am xaq yoo xam ne daa dox sa digganteeg dégg nga jaam ñi xaq yooyu nag delloo gi ngay delloo xaq yi bu dee yi dox sa digganteeg jaam ñi loolu la ñu tuddee raddul madarim loolu nag juróomi xaaj la yoo xam ne imaamul Ghazali indi na ko sëñ bi nag ñaar la ci lim mooy li aj ci alal nit ñi dégg nga ak yi ni demee ak li aj ci dari nit ñi waaw yooyu nan lañ koy fayoo kon loolu mooy doon bindu tey bi li jiitu mooy li mu wax ne wa min shurutiha nadamatun maanaam sarti tuub la ci jiitu nga xam ne mooy tax yàlla nangu ko mooy rëccu loolu waxoon nañ ci lu bari duñ ci taxaw waaye waxoon naa ne yonente bi sallallahu alayhi wasallam àgg na ci wax na sax maanaam tuub mooy rëccu am na fu ko yonente bi sallallahu alayhi wasallam gàttale wax ne tuub mooy rëccu kon rëccu moom moo jiitu ci tuub waaw li nga rëccu mooy li jiitu ci ak tuub nga xam ne moom daa mënta ñàkk ci tuub gi rëccu nag am nay màndarga yoo xam ne ci lañ koy xàmmee ne kii kat rëccu na lim def loolu ku mel ne imaamul Ghazali wax na ne mooy tawajjuul qalbi inda shuurihi bi fawaatil mahbub maanaam xol boo xam ni day nekk ci mettit yëg-yëg la boo xam ne xol boo xam ni waxtu day am lu ko metti ci xam ne yàlla moom raw na ko ndax bakkaar yi mënoo cee sax di am yàlla mettitu xol woowu nag loolu ci màndargay rëccu la bokk waaye bokk na ci itam maanaam mettitu xol woowu mooy rëccu bokk léegi mandargam rëccu moom nag ni ko imaamul Ghazali waxe mooy tuulul xasrati wal xuzni wan sikaabu dam'i wa tuulul bukaai wal fikri maanaam rëccu mooy xol boo xam ni daa amu métit bi mooy xam na ne yàlla raw na ko ndax bakkaar yi ak mbon yi ak sikk yi ak rëcc yi mënoo cee sax dégg nga di am yàlla moom di amanteeg yàlla waaw gaa ñi am yàlla dañoo mucc ci bakkaar yi du bakkaar yu fes du bakkaar yu nëbbu loolu nag tekkiwut ne tey ab wali yu du mooy yàlla wali yu dana mooy yàlla wali yu dana mooy yàlla waaye mooy yàlla ak wali yu bokkut ak mooy yàlla fi ne ku dul wali yu Cheikh Abdul Karim al Jili ci naadiraat al ayniya leeral na mooy maanaam wali yu nan lay mooy yàlla wax na ko ci dinaa ci ñëw léegi bu soobee yàlla kon rëccu googu yi nag kon ci gàttal
mooy maanaam mooy xol boo xam ni ciw mettit la ne ak donte yàlla jéggal na la itam teewul nga yëg mettit gis nañ Fudayl ibn Iyaad ca mag ñi la bokk ca góor yàlla yi la bokk ca taabi'oon yi la Fudaylu jël bennam da ko dund ci maanaam dund gu doy waar mooy daanaka damay gën ab li ñuy agresseur moom la woon nga xam ne moom képp tur bi rek buñ ko mës a dégg dañuy tiit Fudayl ibn Iyaad benn bis la dugg ci bërëb di fa sàcc ñenn dafa am soxna sum fa bëggoon a fekk bi muy yéeg nag miir bi mu yéeg am góor goo xam ne mi ngi julli ci guddi gi di tari ba wax ne alam yaani lilladina amanu an taxshaa qulubuhum li dikrillahi wa ma nazala min alxaq alam yaani lilladina amanu maanaam ndax jotagut maanaam yow mi gëm yàlla ak ñi gëm yàlla ndax jotut nag maanaam seen xol dégg nga dellu ci yàlla yéegaat yàlla maanaam dellu ci fàttaliku yàlla dellu itam ci ndigali yàlla yi ba mu ko yégee nag wax jooju ak xam naa góor gi nam ko jànge daa dugg ci xolam mu duggee ci xolam nag ci la wàcc ne ko aana yaa rabbi mooy jot na sëkk boobee la tuub bàyyi lépp dugg ci àll bi di jaamu yàlla képp bu mujj na gis nga mu bokk ci góor yàlla yi gën a mag mooy Fudayl ibn Iyaad ci taabi'oon la bokk boo demee ci téere xadis yi fi ne bokk na ñi nga xam ne dañuy jëlee ci moom xadis yu bari ci ñi gën a wér ay xadis la bokk Fudayl ibn Iyaad moomu nag ci mujj gi gis nañ ko ca Arafa ci mujj gi nga xam ne bi nee ba ñëpp nangul ko gis nañ ko ca Arafa bëccëgub Arafa boo xam ni dafa yendu ñoo leen ci kanam bëccëgub Arafa boo xam ni dafa yendu maanaam waxut dara daanaka waxut dara ba ca ngoon nga ci takkusaan nga ñu dégg ko mu yuuxu ca kaw wax ne waa xajilataahu walaw gafarta li mooy lu mën a xew rek maa ngi kersa goo xam ni xaw ma fu ma koy waxee ak donte jéggal nga ma itam teewul maa ngi kersa ndax la ma daa def ndax bàkkaar bi xam nga dajut ci xel mi ma ngay fàttali ko yem daa def lu mu mën a nekk ci lu baax ak donte daa bokk ci wàlli yu gën a magit teewul maanaam xolam moom ci mettit lay dëkk ndax lam jot a def mi ngoog moo tax kon rëccu mooy xol boo xam ni ci metti lay dëkk ngir yëg gu ma yëg ne sunu borom moom raw na ko wala nar na koo raw ndax bakkaar yi mu ne léegi loolu nag Imaamul Ghazali dafa wax ne am na ñetti màndarga yuñ koy xàmmee rëccu mooy tuulul xasrati wal xuzni maanaam njaqare lu sax ak mettitu xol wu sax ak donte tey maanaam demoon nga ba am yaqin ci ne yàlla maanaam jéggal na la sax du tax fi ne maanaam sa xel maanaam sa xol neex mooy xasra ak xusna njàqare loolu lay jur loolu ci màndarga yi réccu la bokk réccu bokk na ci li ñu ko xamee mooy tuulul xasrati wal xusni ñaareel ba mooy insikaabu dam yi mooy ronkoñ guy sottiku maanaam réccu day jur ronkoñ guy sottiku waaw ronkoñ goo xam ni du dal mukk saa yu sa xel demee ci bàkkaar yooyu wa tuulul bukaa i wal fikri ak jooy yu sax dakk jooy yoo xam ne du fer mukk du noppi mukk ak xalaat nag sa digg ak sa borom ak sa ëllëg loolu lay jural loolu mooy mandargay réccu koo xam ne mandarga yii mi ngi ci moom mooy wane ne réccu na moo tax réccu moom baa bokk ci sarti tuub yonent bi wax na ne ad nadamu tawbatun mooy réccu mooy tuub maanaam réccu tuub la wala tuub réccu la ni mu wax ne alxajju arafa maanaam ponk bi ci gën a mag ci xaj mooy arafa am nga xam ne kum raw fi ne aj daanaka raw na la
léegi rëccu noonu la mel ci biir tuub maanaam mooy li ci gën a rëy ñaareelu mbir bi ci li sëñ bi wax mooy ci li mënta ñàkk ci sarti tuub maanaam sarti tuub mi ko wax ñeent la bi ci njëkk mooy rëccu googu ñaareel bi mooy maanaam dogu ci dootoo defati bàkkaar bi mooy li wax ne wa niyatun an laa yauda li dunub muddata umrihi li xawfihi al qarib yéene ji ngay am yéene dogu gi ngay am doguk dootoo defati bàkkaar bi moom dootoo ko defati ba faw waaw dogu googu yi ba tey ci sart tuub la mën ci ñàkk xam bu fekkee yaa ngi def ak mooy yàlla ba noppi nag di préparer maanaam yaa ngi tuub bokk ba noppi di préparer noo defaate mooy yàlla gi xam nga loolu taxul ñuy wax tuub mooy da ngay dogu ci jamono jii moom dogu naa ci dootuma ko defati moom donte ginnaaw ba yàlla maanaam sa bakkan mënaan na la sax nga defaat ko sax maanaam jamono yi ngay tuub moom na nga am dogu googu dégg nga tey ci misaal maanaam bu fekkoon da ngaa feebar misaaloon naa ko yaakaar naa bu fekkee da ngaa feebar dem ci docteur tey ñi am jabet ci misaal xam nga ne li wax ne ceeb bii baaxul ci jabet booy lekk ceeb da ngay faatu loolu mu amul sikk am na mag ñu ma xamoon fii ñoo xam ne bi ñu amee jabet booba la jabet doog a tàmbali léegi moom kenn mas la wu ci léegi yu mel noonu waaye booba dañ daa wax ne deewuk tey du ma ko jëndee deewuk ëllëg waa ne moom ceeb bi dañ ciy sëgg si Abdou ñaan sama maam ju baax jër yàlla na ko yàlla yokk yërmaane ak njëgal dama mas a nettali comme taseel hôpital koo xam ni ci mag ñii la neen dañoo daje mu di ko laaj jabet bi nee na ma ne ko jabet bi de man maa ngi topp régime bi mu ne ko la yow si Abdou man de nee na dem naa hôpital ñu aaye ma ay ceeb yu bari waaye nag deewuk tey du ma ko jëndee gug ëllëg waaye nee na ay ban lañ ca tegu maanaam mu daal di faatu moom bu commencé nel di xam ne kooku moom faatu na bu yàgg-yàgg ndax moom liñ la aaye tey xam nga maanaam boo ko baywut léegi nag buñ la waxee ne tey yow lii boo koy lekk da ngay faatu waaleykum salaam wa rahmatullah bàyyi gi nga koy daal di bàyyi dog gi ngay dog ci ne maanaam lii moom da nga ko bàyyi woon xam nga loolu da nga koy daal di bàyyi loolee dégg nga dog gi nga dog nga xam ne tey jamono jii moom dog nga ci bàyyi ceeb moom waaw dog goog ngay dog nag loolu mënta ñàkk ci tuub gi ci misaal bu doon tuub moom it bàkkaar yi da ngay dog ci maanaam génn ca ba set ca wecc dégg nga li xaw fihi al qarib mooy da nga koy def ngir ragal yàlla waaw da nga koy def ngir ragal yàlla ndax yàlla day buur bu mag boo xam ne bu ëpp mooy la te buur bu toll ne yàlla ne wa xaafooni wax ci alxuraan ne wa xaafooni in kuntum muminina na ngeen ma ragal xam nga borom doole ju toll ne yàlla nga xam ne moom li muy jëfandikoo ci yow maanaam kenn mënu ci dara te kenn mënu ko lijjanti koo xam ne moom lu ko neex mën na ko def te kattanam yëmut fenn waxuma la moom waaye mbindeefam yi rek maanaam mag ñi daañu wax ne ku ragalul yàlla it sàkk man ragal maanaam suñu borom sàkk na loo ragal kene yonente mas naa wax ne ci xadis ne maanaam wax nañ ma nettali leen malayka moo xam ni tam di ko melal ne malayka mi diggante mbaggam mi fii mbagg mi saxe ba ci dox gi diggante boobu nee na doxub juróomi téeméeri junni at la juróomi téeméeri junni at nga xam ne mën nga ko tàmbali maanaam ba doon dox diggante mbagg mi fii ak dox gi dox gi ak mbagg mi fi mu saxe maanaam doxub juróomi téeméeri junni at la xam nga malayka mu mel noonu tey maanaam moom kooku bu la suñu borom boole woon ak moom képp yow moom maanaam da nga am jafe-jafe boo xam ni kenn mënu ko lijjanti maanaam suñu borom moom ku ko ñimee rek daa xamul kuy yàlla moom mooy buur boo xam ni bu mata moytu la wa yuhadirukumullahu nafsahu léeg-léeg mu wax na loolu ci alxuraan moytu leen ma léegi nag bakkaar yi boo koy bàyyi da ngay dogu ci dégg nga dootoo ko defati dégg nga waaye fi saase maanaam jamono yi ngay tuub da ngay dogu ci ne dootoo ko defati waaye da nga koy def ngir maanaam ragal yàlla ni ko sëñ bi waxee li xaw fihi al qarib yàlla mi nga xam ne moo la gën a jege ñëpp yàlla moom fi ne ginnaaw aqrabu ilayhi min hablil warid sa bu mu xol gi moo la gën a jege xam nga aqrabu ilayhi minkum wa nahnu aqrabu ilayhi minkum maanaam yàlla moo la gën a jege ñëpp ki nga xam ne tey am nit ñoo xam ne wut li ñuy wax ay garde corps waaye garde corps yi fi ne luñ la jege-jege ak luñ la aar yàlla xam nga ci sa biir moom damel jégal moom ci waxin ca la nekk xam nga kooku moom maanaam moo la gën a jege ñëpp bu la bëggoon a faagagal kenn mun maanaam ab garde corps ak keneen a ci yem kenn mun ci dara
wa huwa maakum aynama kuntum te mënoo ko ta foo dugg ma nga fa kooku nag kon moo gën a jege al xawf li xawfihi al qarib ni ko sëñ bi waxee al qarib maanaam yàlla boo xamee ne jege na la te maanaam kàttanam yëmut fenn ku mat a moytu la ku mat a ragal la loolu nag booy bàyyi bàkkaar yi da nga koy bàyyi ngir loolu ngir jëmmi yàlla moom yi dégg nga képp waaye boo ko bàyyi ngir leneen ngir da ngaa tële wala da ngaa rus nit ñi wala yeneen ak yeneen loolu boo ko bàyyee ngir yooyu du tax yàlla nangu kon bokk na sart tuub ñaar yi ma wax ba njëkk mooy rëccu ñaareel ba mooy bañ caa delluwaat maanaam yéene ci sa xel ci jamono yi ngay tuub yéene ne dootu ci dellu mukk wa niyatun an laa yauda li dunub muddata umrihi sa diirub ngay ne ci kaw suuf daal fas naa yéene dootuma defati bàkkaar bii loolu ci sart tuub la bokk dégg nga ñetteel bi mooy li mu wax ne wa an yakuna taarika al isyaani in kaana aasiyan bila tawaani maanaam bu fekkee da ngaa nekk mooy yàlla gi nga daal di koy bàyyi fasaase mooy yàlla gi moom maanaam jamono yi ngay tuub day aaje nga génn ci mooy yàlla gi génn ci xam nga bu fekkee tey da ngay jëw ci misaal di tuub ba noppi ci biir tuub gi nga maanaam nga bëgg a tàmbali jëwaat xam nga loolu yàlla du ko nangu maanaam day aaje moom nga daal di bàyyi mooy gi fasaase iqla loolu la ñuy wax iqla loolu it wax nañ ci lu bëree bëri duñ ci taxaw moo tax kon mooy yàlla yi nag yi nga moom ñetti xeet rek la bu nekkee mën naa nekk loo xam ne ay faratalu yu la yàlla gàll yooyu moom bàyyi gi maanaam du looy bàyyi loo xam loolu moom da nga ci daal di jëm moom bu dee farata yoo dawoo def dawoo julli da ngay daal tàmbalee julli dawoo woor tàmbaleel woor dawoo natt asaka tàmbaleel joxe asaka dawoo dem makka te mën nga ko daal di dem makka am loo xam ni wet goo xam ni yu yàlla aaya la yooyu it nga daal di koy bàyyi fasaase daal di koy bàyyi fasaase yooyu nag mooy lu mel ne tey boo dee da nga daa naan sàngara bàyyil sàngara si fasaase bu dee da nga daa dégg nga tux bàyyil tux mi fasaase bul jëndati bul ko jegeeti fenn muy dem sëñ bi nag junj na lu am solo mooy in kaana asiyan bi la tawaani maanaam bu mu yéex léegi nag mu teg ci lu am solo wala lahu taaxirun aw tasabburu li tawbatin wala yaqulu asbiru xata tafi hidayatu rrahmani fa inna da alamatu lxidaani maa alchaqawati wa rayni alqalbi inni audu minhuma bi rabbi loolu daanaka day leeralaat ñett sart yi ñu jot a wax mooy yow da nga war a dal di bàyyi bàkkaar bi waaye waroo koo yeexe itam waroo ko yeexe waroo itam wax ne maanaam damay xaar ba nekk mag wala ba am soxna wala ba def nangam ak nangam bul xaar dara maanaam ay gis ñoo xam ni dañuy nekk ci bàkkaar dañuy wax ne man bu ma amee maanaam 30 ans wala ma dégg alxeer rek dinaa génn ci dinaa bàyyi lii jëfi ndaw la xam fekk yow xamoo ba xam dana la fekkam déet xam nga 30 ans mën nga ko bañ a am mën nga bañ a dégg alxeer yi ci kaw suuf fi ne mën ngaa faatu balaa déwén moo tax maanaam bul xaar dara wala lahu taaxirun maanaam bul ko jéem a yeexe bul jéem a wax ne asbiru xata tafi hidayatu rahman bul yaakaar ne itam bul wax ne tey maanaam lii dama ko mënta bàyyi yàlla ma ci nattu léegi nag bu yàlla bëggee ma mucc rek dana ma dimbali maanaam gindi ma dégg nga génne ma ci lii xam nga loolu ba tey du ay wax yow dogul ci amal dogu xeex ak sa bakkan ndax bari na xeeti bakkaar yoo xam ne bakkan képp moo ko jur moo tax kon ñaar yooyu mun ci ñàkk sëñ bi nee na koo gis muy yeexamtal ak di programme kañ lay tuub dégg nga ak di wax naan damay muñ ba suñ borom dégg nga maanaam gindil ma boppam génneel ma ci lii ci boppam koo gis muy wax loolu nee na xamal ne loolu kooku maanaam loolu mandargam xislaan la xislaan mooy safaanu tawfiq xislaan mooy safaanu tawfiq xislaan ku mel ne ibnu abbad ar-rundi dégg nga wax na ne xislaan mooy
ki ko yàlla teg gecc la maanaam gàcceel la koy wolof yi firee waaye xislaan ñoom dañuy wax ne mooy taasuru taati alayka maa sa'i fiha mooy koo xam ne tey lu mu bëgg lu baax it du ca mën a jëm mooy lu mu bëgg def ak toppit du ko man te itam wa duxulul maasi alayka ma al harabi minha maanaam bakkaar yi itam loo ci bëgg a génn it teewut bakkaar da lay topp saa yoo ne woon naa tuxu sax fa nga tuxu jëm bakkaar yi da lay fay fekk ak mooy ga loolu mooy màndargam xislaan ñetteel bi mooy dañuy tëj buntu toroxlu fi kanam suñu borom dañ koy tëj fi sa kanam ñeenteel bi mooy ñaan du la yomb ñaan yàlla ak déeyaaleeg moom yooyu yëpp suñu borom dala koy xañ neexitu déeyaaleeg yàlla neexiti jaamu yàlla yooyu suñu borom dala koy xañ yàlla musal ci loolu mooy sabaanub kon tawfiq moom mooy nee na mooy duxulu amalil birri alayka min gayri qasdin minka ilayha mooy lu baax dalay yomb loo dugg rek fi ne donte leneen nga ca jublu fi ne day mujj nekk lu baax fi ne maanaam yu bon yi dalay daw ñaareel mooy sarful maasi anka maa sa'i fiha maanaam boo bëggoon a def lu bon sax du la yomb fi ne maanaam lu bon dalay daw wa fatxu baabil lajaa'i wal iftiqaari ila llahi taala fi kulli ahwal mooy suñu borom dalay dimbali itam ubbil la buntub toroxlu ak tuub ak toroxlul suñu borom tabaraka wa taala loolu kon moo ci am moo tax kon dafa bokk ci sarti tuub kon bañ a yeexee dégg nga tuub gi te daal ci jëm waaw loolu nag yéexe gi nga koy yeexee mandargam xislaan la waaw mooy ku suñu borom wàcceeg boppam ku suñu borom defulut tawfiq nit yàlla dañuy wax ne bokk na ci li mat a ñaan ndax lu tumuranke la fi ne benn yoon képp la root ci alxuraanul karim waaw wa ma tawfiqi illa billahi moo tax tawfiq mbirum suñu borom la tabaraka wa taala koo xam ne amul tawfiq nag kooku maanaam mooy yeexamtal ci wàllu tuub waaye mandargam xislaan la waaye maa shaqawati wareynil qalbi mandargam xol bu taqale itam ak nar a texee di koo gis maanaam muy yeexe tuub ak wuti ngant ak programme kañ la koy def xamal ne kooku maanaam ku ñàkk tawfiq la te itam ku taqub xol la xol bu taq rek mooy waral loolu ñetteel bi itam mooy dégg nga moom ku nar a texee di la yàlla musal ci yooyu yëpp mu teg ci nag ñeenteelu poñ bi nga xam ne tey moom ci ëpp solo ci tuub la bokk mooy li ma wax ne wa min shurutiha bi qawlil ulama loolu sax bayit woo sax sëñ mi indaaliwu ko mooy raddul madalimi ila man zalama fii moom dafa indi wa hakada raddul madalimi loolu moo ñëw ci jawhar li muy wax nii mi ngi ci maqaaliqu niran jawhar la ci ñëw mooy wa hakada raddul madalimi jamia yuaddu min shurutiha inda al muti' moom moo ñëw ci téere bi itam kon dafa bokk ci sarti tuub itam ñeenteelub sarti bi mooy delloo tooñaanga yi loolu nag mooy dara ëpp ko solo moom dégg nga delloo tooñaanga yi mun ci ñàkk tooñaanga yi sëñ bi wax na ne benn muy alali jàmbur joo xam da nga koo jël loolu moom la baax mooy nga gaaw delloo ko fal yardu lil amwala lil arbaabi in wujidu dëhra bil artiyaabi summa ida lam yujadu fal yardudi li waarithihim bila taraddudi summa ida lam yujadu tasaddaqa anhum biha kama xaka man xaqaqa mooy tooñaa ngay alal yi nga xam ne moo xam alali jàmbur la joo jël li baax mooy nga daal di koy delloo su fekkee ne mi ngi dund nga dem jox ko alal ji su fekkee dundut nga xam ne faatu na waaye ña koy doon ña nga fa nga dem jox leen alal ji bu fekkee ne maanaam moom nekku fi amul kenn ku koy doon ku fi ne wala koo xam loolu bo li baax mooy nga sarxel ko te yéene ko yool bi foofu nag lu mat a bàyyi xel la fi ne tey yow man xiyaam la fay téye nit ñi xeeti àq yi la fi ne ndax nit ñi dañ ko woyofal fi ne da ngeen leb nit maanaam maanaam kenn du la gisati bor fi ne xam nga sa yonent bi wax na ne kii am bor ruuxam bu faatoo ruux gi du dem du yéeg du wàcc day nekk ci diggante bi ba keroog ñu fay bor bi
te bor bu fekkee bindoo ko gaa yi fi bàyyi duñ ko fay xam nga te gaa yi kenn kuy bind bor daanaka amatul liñ la amel kay moom da nga lijjanti noom noo ci jote waaye yow li nga amal gaa ñi doo ko bind donte benn dërëm la mën a laa tax a dugg sawar ëllëg waaw alali jàmbur moom dara woy fa ci rasulullah sallallahu alayhi wa sallam daana wax ne maanaam na ngeen fexe ba na ngeen fexe ba li ngeen amel nit ñi na ngeen fexe ba gaaw fay leen ko ndax kat ëllëg alal amu fa xaalis amu fa te la fa am mooy sa lu baax li nga yor moom la ñuy jox gaañi sa lu baax li nga yor moom la ñuy jox gaañi waaw yonent bi daana wax ne man kaana li axiihi indahu madlamatun min maalin aw irdin falyataxallalhu alyawma min qabli an laa yakuna dinaarun wala dirhamun illa alxasanaat wa sayyi'aat mooy képp koo xam ne ameel nga nit aq moo xam alal la joo ko amel wala deram boo yàq gaawal fexe maanaam loolee nga delloo ko bu dee loo ko war a delloo bu dee loo xam ne yàqub der la moom nga jégglu ko ndax kat yowmal xiyaam bu ñu fa demee kenn duutu jéggale moom jéggale fii lay xaw waaye fee amatul jéggale fee moom sa ndey ci boom bu la ameelee maanaam faw da nga koy topp mu fay la yow nag boo ko ameelee sax moom sa ndey fi ne faw nga fay ko boo gisee yowmal xiyaam ñii dawante mooy ñi bokk kër nga xam ne tey dañoo amalante ay àq yawma yafirul maru min axihi wa ummihi wa abihi wa saaxibatihi wa banihi li kulli imri'in minhum yawma idin sha'nun yughnihi maanaam sa ndey boo ko gisee daw dégg nga ak sa mbokk sa baay sa doom xam nga ñooñu mooy ñi la gën a jege nga xam ne yow moom ñoom nga gën a bëgg nga xam ne jamono bu dee fii ci adduna moom lépp lu leen nar a naqari sax da ngay sacrifice sa bopp ngir dimbal leen waaye fee moom loolu amu fa fee moom koo ci gis da ngay bañ mu fayu la àq yim la amel moo tax àq mooy li gën a mat a moytu àq yooyu nag lenn am na ci mooy yenn yi àqi suñu borom la yooyu fi ne lu mat a bàyyi xel la fi ne tey même àqi jaam ñi am na wetu suñu borom ndax suñu borom moo aaye dégg nga ku suñu borom moo aaye maanaam tooñ léegi te yow def nga lim aaye mooy tooñ nga kon yow foofu maanaam mooy nga fi suñu borom loolu àqi suñu borom am na ci dégg nga moo tax àq yooyu lu mat a lijjanti la lu mat a fay la lu mat a dox ba génn ca la tàmbale ko ci àqi suñu borom tey bu fekkee ne da nga am julli yoo xam ni wóor la yi julli woo ko gaawal fay ko bul defati dara yow bala ngaa defati dara jugal ba fay julli yooyu loolu àqi suñu borom la te ëllëg da koy lijjante yow koor itam bu fekkee da nga ci amee dara gaawal fay ko am na ñoo xam dañuy yeexamtalu ba déwén delsi maanaam ñu naan dama fay amul jot ak nangam surtout jigéen ñi nga xam ne moom daanaka bala ñoo fay am ñoo xam duñ fay sax nag moom am na ñoo xam ne lañ yor ci ay bori koor ay maanaam dina fukki at te yëpp nag yu mat a lijjanti la fi ne ndax loolu mooy àqi suñu borom asaka noonu am na ñoo xam ne asaka duñ ko génne xam nga daanaka aj màkk am na ñoo xam ne boolewuñ ko ci seen mbir moom dañoo xam ne moom damay dem Touba siyaar fa rek joxe addiye dara ci li nga yor fekk loolu maanaam wàcci wala aj xam nga loolu teewul maanaam donte lu baax la teewul aj gi moom day wër di la kii am ci yoo xam ne ay mooy yàlla la nga yoo xam ne moom àqi suñu borom la ba tey waaye ay mooy yàlla la ci misaal yàlla moo aaye dégg nga am yoo xam da nga ko dala aaye nga xool ko am yu la aaye nga diglu ko am lum la aaye nga jëfandikoo ko lekk ko am lum la aaye nga dox ci jëm am lum la aaye nga def ko ci ay jëf yooyu yëpp nag loo ca xam loo ca fàttaliku li baax mooy nga gaaw dégg nga maanaam xàqi suñu borom jooju na nga koy jégaloo mooy da ngay tuub te seet jëf jii nga jëf juni mel nga toftal ko ca xam nga yonent bi daana wax ne wa atbii as-sayyi'ata al-hasana tamhuha ittaqillah haythu ma kunta wa atbii as-sayyi'ata al-hasanata tamhuha maanaam boo defee jëf ju ñaaw boo ca toftalee jëf ju baax loolu day tax suñu borom jégal la ko innal xasanaati yudhibna sayyiaati loolu keroog junjoon nañ ko léegi nag bu dee lii sëñ bi wax na nga xam ne mooy tooñaange yi nga xam ne tey
moo dox sa diggante ak nit ñi loolu moom kon wax naa ne wetuk suñu borom mi ngi ci ndax suñu borom moo aaye tooñ te tooñ nga waaji kon suñu borom da nga ko jégalu moom dégg nga waa ji itam moom it da nga ko da nga fexe ba maanaam jégalu ko da nga ko jégaloo nag da ngay xool li nga ko def bu fekkee ne tey daa jëm ci bakkan mooy da ngaa rey nit loolu dañuy xool bu fekkee tëyoo ko da ngay joxe diya la ngay joxe mooy téeméeri gileem xaw naa jege ñaar fukki million fi ne ci jamono ji fi ne yow fekkoon na nga doon dawal accidenté maanaam fiir ay nit faw da nga leen war a jox diya xam nga ndax maanaam tëyoo ko waaye fiir rey nga leen fi ne loolu seetluwuñ ko mboolem ñi nga rey ci accident yooyu yëpp diya da nga cee war a joxe diya moom kenn booletu ko léegi ci mbir yi moo xam nga diya moom kenn booletu ko ci mbir yi daanaka dégg naa kilifa gu baax goo xam ne moom ndeysaan daa am kum fiir ginnaaw ba muy lijjanti téeméeri gileem ñaata la war a toll ci xayma waaw bi mu ko xayma yaakaar naa ay 20 millions la du ko sori du ko jege mu fexe ba génne ko waaye loolu moom ci kooku laa ko njëkk a dégg boobu laa ko mujj dégg maanaam safoor yi booleetuñ ko ci te loolu maanaam mënta ñàkk maanaam rey goo xam tëyoo ko foofu la gën a fës fi ne nii ci jamono ji mooy fiir nit dégg nga yow kay la nga lijjanti mooy assurance yeeg yu kenn xamul yooyu nga xam ne moom mbir yee ko nit ñee ko tëral te bukkut ak li yàlla wax moom mooy boo reyee nit joxel diya bu fekkee tëyoo ko bu fekkee yaa ko tey nag moom ñaaree am maanaam da ngay bàyyee sa bopp ki nga rey maanaam ay mbokkam bu leen neexee ñu faat la ni nga ko faate dégg nga wala boog ñu jéggal la bu leen neexee ñu jéggal la dégg nga ñaar yooyu loolu bu dee wàllug alal bu dee wàllug mbakkan moom loolu moo ci war bu fekkee nag tey bu fekkee tey ci misaal da ngaa jël alal nit ni ma ko waxee moom loolu it delloo ko rek képp moo koy lijjanti daa am sunu mbokkum tele bi moo xam ne yàlla def ay jamono maanaam lu bari mu di ma woo di ma wax ne dafa am daal bakkaar bu ko jaaxal bu mu def maanaam ni mu ci yërëmtaloo nag ak ni nga xam noonu lay toroxloo ma dem ba tam nar koo bégal ne ko sëñ bi yow da ngay xam ne yàlla jégal na la ko nii nga ko rëccoo nii xam nga moom mandarga la ci wane ne yow yàlla jégal na la ko waaye teewul waxtu ne muy woote di waxaat bakkaar bi ma ne ko léegi yow bakkaar bi lu mu doon mu ne ma bitigub jàmbur boo xam ne dañu ko joxoon xaw ma mun ma ne ko sa waay maanaam fexal ba alal jooju nga delloowaat ko loolu moo amul tuub xam nga loolu mu tuub gi mooy jëlwaat alal jàmbur xam nga képp moo koy lijjanti ma ay tuub ak jéggaloog fi ne day xasida goo mën a jàngit du tax yàlla jéggale loolu moom la koy lijjanti mooy nga kii waaye ndeysaan boobu laa ko gëj a dégg waaye loolu rek moo koy lijjanti maanaam loolu ay tuub maanaam lijjanti wu ko nga den ci sëriñ mu jéggalu la loolu lijjanti wu ko jàng xasida yeeg alxuraan yi loo mën a jàng maanaam dellool alal jàmbur ji ba noppi fal yardudil amwaala loolu la sëñ bi wax fal yardudil amwaala lil arbaabi in wujidu dëhra bi lartiyaabi maanaam loolu amul sikk moom lartiyaab mooy ci dul benn sikk sàkk dégg nga kon alal ji loolu la bu dee nag tey ci misaal dafa njaaloo moom it aqi suñu borom a ngi ci aqi dégg nga doomu aadama a ngi ci mooy bu fekkee da ngaa njaaloo moom benn war laa teg daan yi nga xam ne moom la suñu borom digle buñ la ko tegee loolu maanaam mooy wetuk suñu borom bi waaye ki nga njaalool nag nga xam ne moom am nga tooñaange goo ko def xam nga jigéen tey ci misaal maanaam lislaam daa bëgg nga jël soxna tey bu fekkee da nga seq ak moom ba doom ci juddoo ca doom ja maanaam même jigéen gi rek day am ay wéradi nga war ko faj maanaam doom ja itam nga war koo yar di ko dundal di ko sàng di ko wutal ay yére ki yëf ba keroog muy màgg maanaam dundam ak lépp war la am nañu takkaalif yooyu nag tey bu fekkee ne maanaam nit ki daa njaaloo xam nga yëpp du ko ci war moom bu ca noppee noppi na ci maanaam kii bu doon ëmb bi mu ëmb rek wéradi yi mu fii wéradee ak coono yi mu fii dajeeg loolu lépp fi ne yëg ko loolu nag la suñu borom di bañ léegi kon xam ne xaq ju rëy mi ngi foofu fi ne nit ki nga xam ne tey seq naag jigéen ba ëmbal ko kooku moom amel na ko àq joo xam ne kenn mënatu ko lijjanti loolu moom la ca am mooy fexe ba jéggalu ko te itam amel nga ko àq waaye amel nga àq ay waajuram fi ne ay waajuram fi ne war nga leen a jéggalu te boo ñëwee ci nit ne ko sa doom ji damaa seq ak moom xam nga loolu moom mën na indi beneen jafe-jafe
man waa ji mën na laa rey sax xam nga moo tax bu la wóoree ne mën naa indi moom jeneen fitna ju gën a rëy bu du jar nga koy wax du jar nga koy leeral waaye nag da nga koy jéggalu ndax sëñ Abdourahmane bu baax ma daana wax ne lu mel ne tabaski yi jéggalu yooyu ñu ci def mën nga cee jaare jéggalu xeet yu mel nii yi nga xam ne mënoo koo leeral teewul nag boo ko mënee leeral moom ku mel ne Imam Al-Ghazali yooyu da cee taral moom maanaam boo ko mënee leeral da nga ko war a leeral ne ko nangam laa def ndax tey fekkoon tey waa ji da nga koo jëw nga ne ko man kat jëw naa la bu ko wóoree benn yoon la fi ne mën na ko jéggal waaye boo nekk fukki at yëpp maa ngi lay jëw waaye xam nga maanaam mën la bañ a jéggal xam nga waaw boo ne ko tey sàcc naa la waaye li ma la sàcc wax dëgg yàlla ab téeméer laa yow xam nga ma nekk waaye boo ne ko yow ngooñ moom ma sa denc fi maa ko jël xam nga kooku xam nga loolu kaay ngir mu jégal la ko maanaam moo tax waa ji ngir mën laa jégal faaw dëgg-dëgg day xam dayob li nga def moo tax nag yooyu sëñ bi maanaam yu bari kene fi ne tey ci misaal xas nit rek xam nga xas nit dañ ciy dumaa ci ay juróom-ñett fukki yar dégg nga waaye teewul ka nga xasit fi ne tey maanaam amel nga ko àq war nga ko jéggulu dégg nga tey ci misaal maanaam kii jaay dara kii jaay ci marché bi tey xam nga jaay dañoo bëgg ci lislaam ki ngay jaay nga teg sa bopp place boobee mu mel ne yaay jënd tey boo doon jënd bëggoo ko la nax fi ne boo ko naxee rek war nga ci lislaam man ghashana fa laysa minna ku war moom yonent bi daan yow bokkoo ci jullit ñi doo ab jullit léegi nag loolu xam nga aaja na jéggulu xam nga wala tey waa marchandise bi nga wax ci nu mu baaxee lu muy faj ak nangam yooyu yëpp te yow loolu dara wóor man da nga bëgg waa jënd rek xam nga loolu day am ñoo xam ne bu ñu la waxalee ba noppi da nga naan lii moom maanaam lii kay moom lépp lay faj fekk maanaam yow maanaam loolu demewut noonu wala sax nga nëbbu ko masalan sikk su ne ci kii bi ci marchandise bi xam nga loolu lépp day am wala tey nit liggéey loola nga war koo fay fukk maanaam fay ko juróom rek wala juróom-ñett nga xam ne xëy na daa ñàkk pexe mënta bàyyi liggéey bi nga sukkandiku ci ne nga fay ko wala boog nga bañ koo fay aslan xam nga loolu day am ñoo xam ne tey dañuy am juróomi weer yoo xam ne kenn fayu leen nguur gi lañ ko seqal te nguur gi day borom doole goo xam ne ci misaal moom kenn mënta weñ loxo kenn mënta tax maanaam lu mu bëggut a def mu def ko yu mel noonu nag ku ci bëgg a tuub yooyu yëpp daa mat a lijjanti daa mat a xool lu ñutu loo ci xam nga seet la koy tuub nga def loolu bu dee alal nga delloo ko sa digg sa borom nga jégalu ko moom it bu dee daan yi la war a teg nga jéem a dox ci ñu teg la daan yooyu xam nga ci jamono yonent bi sallallahu alayhi wasallam ku ñuy wax Maïs ibnu Malik Maïs ibnu Malik xam nga maanaam moo ñëwal boppam ci yonent bi ne ko man day damaa njaaloo rasulullah sallallahu alayhi wasallam hadis bi imam Muslim moo ko nettali rasulullah sallallahu alayhi wasallam ne ko bàyyil ba ëllëg nga delsi ci ëllëg ba mu delsee ne ko man de damaa njaalo mu ne ko bu muy tudd da nga koo jege rek sa loxo laal ko wala dara mu ne ko déet damaa njaalo ci boom sa ndeysaan nee na maanaam mu ne ko demal ba ëllëg nga delsi waat ñetteelu yoon ba xam nga yonte moom boo ñëwee ci moom wax ko loo def lu ñu war a teg daan faw mu teg la ko ndax loolu yàlla ko digle waaye mësta wër kenn ni ma ko daa waxee mësta wër kenn ngir teg ko daan yooyu ñetteelu bis ba nag ba mu ñëwee yonte bi dana nañ gasam pax ñu gasam pax ba mu xóot ñu dugal ko ci ba bopp bi des ci ñu jam ko ñu di ko sànni ay xeej ay xeer ba mu sedd guy loolu mooy rajmu noonu lañ ko defee am na maanaam rajmu nag am nay coow am na ñu koy wedd ni bokk ci wala ginnaaw bi folli nañ ko wala nangam waaye noonu loolu moom yonte bi moom kooku noonu lañ ko def ndax loolu la ci yàlla digle rajmu nag mën naa doon bu dee jamono ji mën naa am ci anam gu gën a gaaw mooy balu fital rek xam nga balu fital aw xeer la boo ko dóoree waaj mu fa saase mu sedd guy ndax xam nga anam gi moom xam nga daa xaw a metti xam nga anam gi moom daa metti te ko am soxna ba noppi njaalo fi noonu lañ la war a rayee moo ko am borom kër ba noppi njaalo léegi nag bi mu faatoo nag waa dëkk ba Madina ñu di ko jëw am ñu wax ne waaja de sëñ bi moom alko na rek ndax moom mënoon naa jégalu yàlla te kii waaye lii mu def sëñ bi ak niñ ko faate nii ñu di ko jëw am ñoo xam ne dañoo xam ne de moom wax dëgg yàlla ku dëggu la ndax maanaam def li nga def ñëw waxaat ko yonente bi ba yonente bi teg la liñ ci war a teg loolu wax dëgg yàlla moom ku dëggu moo koy def yonente bi nag ba mu déggee coow li ci la leen wax ne laqad taaba tawbatan law qusimat bayna ummatin la wasiatuhum tuub na tuub bu sell goo xam ne buñ ko séddli woon aw xeet
ñoom ñëpp maanaam njëggal loolu danañ ci xaj njëggalu suñu borom gi ko suñu borom njëggal danañ ci xaj kon daa am loo xam la koy tuub mooy xool daan yi la war a teg nga fexe ñu teg la ko bu dee jamono ji nga xam ne atab lislaam amul nag moom la ca baax mooy la cay xaq sa digg ak jaam ñi nga lijjanti loolee dégg nga boo dee commerçant tey koo ma sa nax nga wëri ko fu mu mën a nekk ci adduna bi nga fexe ba lijjanteeg moom waaw mi ngoog mi ngoog kon alal yi noonu lay demee ni ko sëñ bi waxee mooy la cay alal daal fexeel ba lijjanti ko delloo ko ñi nga xam ne ñoo ko moom alal di jàmbur maanaam dellal ko mu teg ci sëriñ bi teg ci ne wa yastaxillu kulla irdin akala bi ghibatin aw qadfin aw shatmin jala kon foofu man na maa daane rek li ma njëkk a wax kon ma gàttalaat ko ci tey ñi nga ameel ak xaalis daal fexeel ba delloo leen ko ni ko sëñ bi waxee in wujidu dahra bu fekkee ne nekkuñu fi dégg nga wala boog yow da ngaa lott ci maanaam amoo xaalis bi amoo maanaam li nga leen ameel amoo ko yoroo ko dégg nga loolu nga dem jéggulu leen leeral leen li nga ma leen def yow de am na sa million boo xam ne dañ ma ko yóbbante woon dégg nga maanaam ma fekk ma ci ay jafe-jafe ma jëfandikoo ko xam nga loolu day am waaw mi ngoog moo tax loolu mun ci ñàkk jégalu googu su ma ida lam yujadu fal yurdu li waarisi bu fekkee tey nekku fi moom fexal ba seet ña koy donn dégg nga delloo leen alal ji dégg nga bu fekkee nag waa ji nekku fi waaye gisoo kenn ku ko mën a donn su ma ida lam yujadu tasaddaqa nga fex ba sarxel ko sarxe boobu it mbir am na ci mooy fi ne tey maanaam buñ demee yomal xiyam moom suñu borom da koy maanaam day xool day natt rek li nga def lu toll noonu maanaam yoolub sarax bi lañ koy jox yomal xiyam buñ ci àggee dañ koy tànnaloo benn mu jël yoolub sarax bi dégg nga wala boog maanaam ñu seet lu ni toll rek ci li nga xam ne moom nga ko amee ci say jëf yu baax ñu jox ko ay say tuyaaba mi nga ko tey bu fekkee ne tey gisoo kenn ku ca bokk te yoroo alal ji itam loo mën a sarxe foofu moom la fa sës mooy nga jéem a jaamu yàlla yu bari ak di ko jéggalul yàlla ak di ko maanaam yéene ay tuyaaba ci li ngay jëf loolu dana tax yowmal xiyaam boo nee nga mën ko cee fay waaw fi mu ne tey mënoon ngaa dem ba bëgg a delloo alal ji waa ji lànk ne la man ginnaaw li da nga ko jël am xar nga jël ko fukki at ak nangam bu ma jur na fa du ma ko nangu yow kay dama bàyyi yowmal xiyaam rek yàlla xam nga loolu am na ñoo xam te yowmal xiyaam sëñ bi maanaam ku la bàyyi yàlla rek am na ñoo xam ne dañoo xam ne boo ma bàyyi yàlla dañu maanaam bàyyi nga man ko baax fekk maanaam kii wax loolu xamul li xew maanaam yàlla moom lu mu baax it boo demee lii nga amel waa ji faaw nga fay ko am na ñoo xam ne foofu maanaam yowmal xiyaam dañuy bëgg bu ñu fa àggee daanaa net lu xoromu mooy maanaam soxna soo xam ne ci yenn dama xamu téere bu ma ko gisati soxna soo xam ne nee na ci misaal dañ ko gis bi set maanaam mbokkam mu faatu muy def bi set bu xëyee rek di dem ci armel ba toog fa jooy ba xolum sedd mu del siwaat benn bis nag ñu di ko yedd nag ne ko yow sëñ bi ginnaaw moom yàlla jël na ko da ngay muñ rek te xam ne nag suñ borom moom moo leen yéen ndax xam ngeen lu may jooy ne man de li tax may jooy mooy damaa dégg ñu ne maanaam nit ki bu faatoo buñ koy jooy dañ koy gën a duma
moo dañ ko gën a duma moo tax te waa ji dama ko bëgg ñu duma ko mi ko moo tax am na ñoo xam ne maanaam foofu lañ nekk nag am ñoo xam ne fi ne tey boo leen jégaloo rek ñu daal lay jégal moom waaye am na ñoo xam ne moom ginnaaw def nga ma lii yowmal xiyaam rek am ñoo xam ne laa ne yowmal xiyaam képp lan àgg yàlla lijjantin waaye du ma la ko jégal mukk loolu am na yooyu nag maanaam moom baaxul maanaam jéggale moom ki koy def yàlla da koy nangoo jégal arrahimuuna yarhamuhumu rahman loolu la su yonent bi wax yarhamu man fil ardi yarhamkum man fi sama sëñ bi jeexale mënees naa jeexale bunt bi yëpp ndax mel na taxaw na bunt bi dañ ci taxaw yàgg na wa yastaxillu kulla irdin akala bi gibatin aw xasfin aw satmin jala in xadara almadlumu thumma in fuqid fal yukthir alxayra laallahu yajid shay'an yuaddi xaqa kullihim bihi mustaghfiran wal yarju afwa rabbihi mooy lii mooy dégg nga tooñaa ngay der yi xam nga lee mooy alal ji moom lii nag mooy der yi mooy yow waa ji deram nga yàq moo xam da nga koo jëw mooy nga wax sikk su ne ci moom wala loo xam ne wóor la bu ko déggoon mu naqari ko nga wax ko fu mu nekkul loolu mooy jëw donte dëgg la itam daa am ñoo xam ne bu ñuy jëw da nga ñu naan la man li may wax dëgg la waaye loolu mooy jëw bu du dëgg kay loolu mo safaanu leneen nga def xam nga leneen nga def moo tax lu mel ne jëw ko wala xas ko fi ne xas te fi ne yii fi ne sëñ bi dara gënu ko garaaw fi ne gis nañ ci suñ gox suñ dëkk yii nii ñoo xam ne ñaari jigéen ñoo xam dañuy xuloo ci misaal kenn ki ne ko yow dañ lay tooñ ndax xëy na jigéen ji tey sëy si maanaam dëkkul ci dëkk bi dafay sëy si ñoom ñaar ñu xuloo kii ne ko yow dañ lay tooñ maanaam ba ila yawmi diin xam nga maanaam kooku dañ koy moytu moom mboolem kum mas a jur ak i sëtam nga xam ne tey deesul ànd ak ñoom lekk deesul bokk ak ñoom dara lu mu la jox nga ne baax na maanaam doo kenn du dugganteeg ñoom ay doom sax kenn du ci bëgg a jël soxna maanaam yow fi ne tey ñaari baat nga wax waaye gis nga lim jur nga xam ne tey ba ci ay sëtam ak i sëtaam amel nga leen àq joo xam ne xam nga loolu kenn mënu ko lijjanti moo tax àq yowmal xiyaam fi ne boo gisee mbugal mu metti xam nga léeg-léeg bu ñu la waxee ne sawara ci misaal maanaam ka fa ne léeg-léeg am ñoo xam dañu fay béel nga xam duñu fa génn mukk te ay milliards yi at lañ fay def xam nga loolu mën ngaa jàpp ne loolu ak liñ def xaw naa mën a maanaam tolloowuñ fekk lañ def daa am ay jeexit naktubu ma qaddamu wa atharahum jeexite jëf yi ni ma koy waxee lu bare bare mooy yow kii benn baat nga wax waaye baat boobu da ko topp ba ci ay sëtam waaw te loolu gis nañ ko fii maanaam mën nga ci am misaal yu leer ñoo xam ni ci seeni ndey la woon waaye kenn du jël ñoom soxna kenn du jëflanteeg ñoom ci genn anam kenn du wax ak ñoom kenn du bokk ak ñoom lekk luñ def lu mu tuuti mu diw ay nag te buñ bokkoon lekk ak yow sax maanaam bu sa biir xawee daw wala sax doo ko di maanaam kii bi waaye kii ma bokkal lekk si googu tooñ sëñ bi maanaam ñooñu sax jàpp nañu fi ne buñ jéemul yàlla sax yàlla maanaam liñ leen di fay ëllëg rek fi ne ci tooñaanga yooyu fi ne mën a leen dimbali moo tax maanaam der yi nga yàq moo xam jëw la wala xas nit wala ŋàññi ko wala wax ko lu ñaaw wala moo xam sax saago ko loolu lépp da nga ko war a lijjanti fexe ba waaj jégal ndax loolu yàlla du la ko jégal moom loolu moom ki nga jëw mbaa nga xas ko mbaa nga ŋàññi ko mbaa nga wax sikkam kooku képp moo la mën a jégal waaw moo la mën a jégal waaw kooku képp moo la mën a jégal moo tax yooyu yu mat a moytu la yu mat a bàyyi xel la mi ngoog fi mu ne te loolu mooy yi gën a yomb xeeti xaste yeeg yu dema noonu maanaam mooy li gën a yomb léegi nag foofu am na masala yu ci am yoo xam ni xëy na du yomb ma taxaw ci du yomb te mooy ndax boo ñëwee da nga koy leeral li nga def ni ma ko waxee léegi wala boog du jar nga koy leeral ndax fi ne waa ji boo ko leeralee mën naa mer bul ne yow de boo ko ne yow de dama laa tooñ mu ne la loo ma def nga ne ko yow de dama wax ne moom dégg ci misaal sa baay juru la xam nga loolu ba waa ji moom bala mu laa jégal moom da day xeex yow xam nga kooku moom day jàppante yow xam nga day lay song moom maanaam day fàtte sax ay jégal ak yooyu da koy fàtte moom lii nga ko wax ni
lay tàmbali te ba yaa indil nga ko beneen jafe-jafe xam nga moo tax yooyu moo tax leeral gi yeneen fitna da ci tabbi da ciy jógoo moo tax loolu dee su ko leeral dëgg-dëgg na nga koy defee nag moom waaye nag boo ko mënee leeral ak donte fitna am na ci nga jéggalu waa ji ba mu jéggal la moo gën fi ne waaj ca saase moom mën naa tàngoor boo xam ne du la mën a jégal fi saase waaye da nga war a wéy ci misaal di ko jokk ak di ko defal lu baax di ko indili addiya di jéggalu ak di toroxlu fi kanamam loolu lépp da koo jar mu ne la du ma la jégal ëllëg bi seet nga ñëw maanaam wut lu am solo teg ko ci loxoom ne ko sëñ bi de maa ngi dollee jéggalu toroxlu loo mën ci defal ko itam maanaam nga di ko def yu baax yooyu ngay def nag du sànku xam nga yooyu suñu borom dala ci bindal tuyaaba benn bu ñu demee yomal xam benn ñu fayee ko lu baax lii nga doon def nii dégg nga wala moom mu dem ba xolam nooy mu jéggal la loolu lépp mën na ci am wala bu la jéggalut mën nañ koo fayee lu baax lii nga def toroxlu gi nga toroxlu fi wetam addi yi nga koy jox ak jéggalu gi ngay jéggalu yooyu yëpp mën nañ ko xool muy ay tuyaaba yoo xam ne mën naa tolloog li nga ko def maanaam ñu fayee ko moo tax moom loola ci am in xadaral matlumu ni ko sëñ bi waxee bu fekkee ne tey mi ngi fi bu fekkee ne tey ki nga tooñ mi ngi fi looloo ci baax summa in fuqid fal yuktir al xayra laallahu yajid shay'an yuaddi xaqa kullihim bihi mustaghfiran su fekkee ne tey waa ji amel nga ko àq mas nga ko ŋàññi waaye nag faatu na léegi li gën a doy waar nag mooy li xew léegi nga xam tey ku faatu ba noppi gaa yi nekk ci deram moo tax dañuy wax ne wàllu yi ci gën a yi ci gën a kawe ñooy ëpp ñu leen di wax lu bon ñu leen di sikkal ak ñu leen di xas boo gisee Cheikh Mouhidine Ibn Arabi nga xam ne moom mooy al kibritul ahmar nga xam ne wàllu yëpp ko nangul maanaam wàllu yu moom wu nangul Cheikh Mouhidine moo xaw ma ko moom lañ tudd a cheikhul akbar Sëñ Tuubaa nag mooy al imaamul akbar moom imaam bokkut ak cheikh imaam gis nga Seydina Ibrahim doon na yonent ba noppi suñu borom doog koo def imaam du lu ndaw du bokkut ak imaam ju lii de imaam moom maanaam mansib la bu kawe ci diine wa id ibtala Ibrahima rabbuhu bi kalimatin fa atammahunna fa qaala inni jaa'iluka inni jaa'iluka linnaasi imaaman mi ngoog waaw loolu la bëgg a wax inni jaa'iluka linnaasi imaaman loolu mooy mansib te fekk boobu xam nga maanaam nekk na nabi yu ba noppi nekk mursal itam moo tax Cheikh Abdourahmane moo génne mustalax boobu moo daa wax al imaamul akbar radiyallahu anhu wa ardaahu jëmm ju jàmbaare nga noonu Cheikh Abdourahmane kooku góor yàlla la mi ngoog moo daa wax al imaamul akbar léegi nag cheikhul akbar bu ñu ko waxee ci urfu suufi nii mooy Muhyiddin Ibn Arabi Muhyiddin Ibn Arabi mooy ki ëpp luñ tooñ fi ne tey moom li mu bind ci téere mat na juróom benn téeméeri téere ak nangam waaye benn téere rek lañ ci gis boo xam ne lam cee wax xëy na xamuñu ko wala digguñu ko ak donte ñenn ñi sax jàpp na defu ko waaye man jàpp naa ne moo ko def lu mel ne fusuusul xikam waaw daa aaje saraxu xam nga fi ne sara liñ ko sara xaw naa jege téeméeri sara ak nangam man gën jaan yow am naa ci juróom-ñaari saraxu wala jëm fukk maanaam sara yi ëpp na téeméer yow maanaam sara yi yëroo ca benn wax ji xamoo lu mu ci jublu maanaam nga tàmbali nag lu ne nga wax ko wax ne moom ñoom am na ñoo xam dañ koy tuddee maanaam as-sindiqul akbar as-cheikhul akbar lu ne lañ ko wax waaye gis nga moom ci ñi gën a kii moo tax nag wàllu yi noonu lay demee wàllu yi ku la gën a maanaam jege yàlla ci ëpp faw moo lay ëpp kii maanaam ñu ko gis nga yonent bi sallallahu alayhi wasallam sax lu ne lañ ko wax léegi nag kon loolu mu gën a doy waar mooy ki fi nekkul ngay wax ci moom am na loo xam ne maanaam lu tuut maanaam loo xam ne fan laa ko seetantal mooy ñu bari dañuy wax ne Muhyiddin Ibn Arabi sëñ bi tudd ko fenn naan la maanaam ñi nga xam ne dañoo am sikk yooyu sëñ bi waxu leen waaye loolu maanaam sëñ bi tudd na ko ca as-silsila al-qadiriya al-Xaatimi Ibn Arabi moom njëkk a wax nga xam ne moo jëlee ci as-Saalibi mi nga xam ne moo jox Jalaaluddin Suyuuti Ibn Arabi moom bokkut ak moom Muhammad Ibn Arabi waaye Muhammad Ibn Arabi ku ñuy wax Ibn Marzuq at-Tilmisaani moo ko jox kookee nag boo doxee tuuti da ngay jot Abul Hasan Saadali mu jëlee ci Abdou Salaam ibn Masis mu jëlee ci Cheikh Muhyiddin Ibn Arabi loolu mi ngi ci silsila al-qadiriya maanaam silsila ci yoon wi dafa am ñaari silsila zahir ak bu batin zahir bi mooy bi mu jëlee ci yonent bi batin bi boog mooy mu jëlee ci yonent bi sallallahu alayhi wasallam zahir bi mooy bii nga xam ne sëñ bi lim na ko
wax ka ko jox ba ci yonent bi sallallahu alayhi wasallam silsila bu am solo la boo xam ni dese nañ ko yittewoo waaye kii foofu nag dafa bokk ci noonu suñu silsile kon nga xam ne ci ñi sëñ ba jëlee ci la bokk foofu tudd na ko mi nga kon loolu lu fi jaaroon la léegi daal kon gàttal gi mooy mas naa tënk foofu mel na ne waxtu wi kii na mooy der yi nga yàq moom moo xam da ngaa jëw nit ki wala nga waxal ko lu amut wala nga saaga ko foofa li muy laaj mooy nga dem ba ci waa ji ne ko jéggal ma te itam loolu du ci yem day aaji itam ña nga waxoon loolu nga taxawaat fi seen kanam ne leen man kat la ma leen waxoon wérut waa ji ku baax la weddi la nga waxoon mooy Imam Ghazali nee na mooy daa aaje an tukadiba nafsaka bayna yaday man faalta dalika indahu nga weddiwaat sa bopp fi seen kanam bu fekkee da ngaa defoon ab audio nga defaat audio sax fi ne ña koy déglu du bokk ak ñi fi ne fekkoon da ngaa def live nga defaat live maanaam xamale ne la ma waxoon kat demul noonu waa ji ma leen wax ne baaxut baax na leer la nga waxoon lépp nga weddil ko sa bopp loolu mun ci ñàkk mi ngoog léegi nag bu dee loo xam ne boo ko waxee leeralee mu indi jafe-jafe ni ma ko waxee loolu la cay sës mooy jéggulu yàlla ni ko sëñ bi waxee mustaghfiran war yarju afwa rabbihi mooy jéggulu yàlla yaakaar njéggalu suñu borom dégg nga tey toroxlul suñu borom te baril ay aw yiw boo xam ne tey boo demee mën ko caa fay mi ngoog loolu daal mooy gàttal gi mel na ne guddal nañ mën nañoo taxaw noonu bu fekkee am na laaj ñu mottale ko incha allahu taala ba kañ lañ ko tëj bunti tuub nag des na ko tëj ci ñaar mooy li yonte bi waxte li yonte bi wax ne maalam yu xarxir mooy waa ji li fekk agut ci li ñuy wax xarxarle mooy sukuraat boo demee bay sukuraat nga xam ne yow sa mbir moom jeex na fi ne moom faatu képp moo fi sës foofa moom boo tuubee suñu borom du ko nangu maanaam foofu dañuy tëj buntu tuub ndax foofa dégg nga la ca war ginnaaw ca rëccu baag dégg nga far jégglu gaag yooyu yëpp xam nga def mënoo ko xam nga am na ñu ne foofu maanaam dañuy tëj sa buntu tuub yow buntu tuub ñaar la am buntu tuub yoo xam ne dalaa soxal yow mi nga xam ne yaay borom mooy gi am buntu tuub yoo xam ni kam soxal maanaam ñëpp la soxal buntu tuub yooyu nag moo gën a yaatu mooy loolu moom mooy bu ñu demee ba ci alaamatu saa al kubra foofu lañ ko tëjee alaamatu saa al kubra kon noonu la demee mooy tuub ñaar la buntu tuub boog ñaar la sa buntu tuub yow ak buntu tuub yi ñëpp buntu tuub yow mooy booy faatu innama tawbatu ala llahi lilladina yaamaluuna suua bi jahalatin thumma yatuubuuna min qarib fa ulaika yatuubu llahu alayhim wa kaana allahu aliman xakiman te ca walaysat tawbatu lilladina yaamaluuna sayiati xata ida xadara ahadahum almawtu qaala inni tubtu laana wala alladina yamuutuuna wa hum kuffaarun ulaika atadna lahum adaban alima boo demee bay faatu daal moom foofu boo fi ne day tuub yàlla du ko nangu moom la yonte wax ne maalam yu xarxir foofu nag am na sew bu am solo mooy boo xam nit yàlla yee koy wax yéen nag dama xamut loolu nag ci ñoom fañ ko jëlee ci ay seen sekkar la seen digg ak seen borom mooy yàlla xamal na leen ne ki yàlla du nangu tuubam dëgg-dëgg mooy ki nga xam ne tey deeg mbetteel da cee faatu xam kooku du tala tuub waaye kii waaj a faatu fi ne tey bu fekkee ne rëccu na ci xolam rëccu gu wér fi ne diggante bi muy sukkuraat yooyu fi ne mën naa yàgg-yàgg boo xam ne mën naa doon junni at ci moom te fekk muy ñaari minute ci yow xam nga foofu suñu borom mën na ko fee jégal loolu ab sew-sew la boo xam nit yàlla yi dañ koy wax jële ko nag ci lu leen yàlla xamal waaye du ay nas texte yi moom lii ma wax rek moo ci ne mi ngoog
am na loo xam ne xam naa dama ko maanaam ñëwuma ci te mooy waxoon naa ne sëñ bi ñaar la wax ci tooñaange yi mooy alal yi ak der yi am na yeneen ñett nag yoo xam ne jotu koo wax yooyu mooy lu mel ne tey maanaam yaramu nit al mazalimul badaniya Imam Ghazali noonu la ko tuddee mazalimul badaniya junj naa ko waaye waxuma ko mooy fekkee da nga ko tooñ ci jëmmam moo xam nga rey ko wala nga gaañ ko wala yooyu loolu moom ak fayantoo mun ca ñàkk ak al mazalimul xurmiya noonu la ko tuddee mooy loo xam ne tey xurumam nga xotti da nga xotti war maam te mooy da ngaa jëflanteeg doomam njaaloog moom wala yu deme noonu loolu ba tey yu deme noonu ak al mazalimu diiniya mooy tey tooñaa nga yoo xam ne ci wàllu diine la mooy nit ki da nga wax ne maanaam tey da nga ko wax ne yow nitug bi daa nga xam nga ak tooñ la tey loola xeeti tooñ yooyu nga xam ne ci wàllu diineem nga ko tooñ wala nga wax ne kii ku réer la wala ku yu ni demee yooyu aaji na nga jégalu leen léegi loolu nag yooyu yëpp junj naa ko waaye sëñ moo tax laaj bi am na solo buntu tuub daal kon foofu lañ koy tëje mooy xar-xarle waaw kooku ba tey am na warante wu ci am ndax tey suñu borom dana ko jéggal wala déet ndax kooku moom mooy daa dem ba mënatut a def mooy yàlla gi loolu am na ñaari wax yoo xam ne borom madaariju saalikin Ibnul Qayyim indi waxee ca ñëw yëpp Ibnul Qayyim daa mën a wax yu bari moo sëriñam ba Ibnu Taymiya te indi détails yu bari waaye gàttal gi mooy kooku moom bu fekkee ne rëccu na daal te rëccu gi dëggu na ci moom maanaam suñu borom mën na ko jégal xam nga ki nga xam tey ci misaal daa mëntuta njaaloom da ko mëntut daa mën dara moom day màggat moo xam ne mëntut dara ci mbirum njaalo kooku tey xam nga bu dee tuub xam nga mën naa am yéene njaalo xam nga mën na ko am xam nga yéene jooju xam nga bàkkaar la innamal a'maalu binniyaat wa innamaa likulli imri'in maa nawaa yéene jooju xam nga lu ko suñu borom di toppee léegi loolu moo tax booy xool bu jéggaloo rëccu gu wér a wér ci xolam suñu borom mën na koo jégal loolu mooy wax ji ci gën a dëgër ak donte mënatu koo jëf waaye yéene jaa ngi fi xam nga ak bëgg-bëgg bi te loolu fi ne moo ëpp solo ci mboolem ndax mooy tax nga def ak mooy si bismillah waaw ñenn ñoo xam dañuy wax comme ëpp seen wax bu ñu tàmbali naan bismil xadim ma laajte loolu ba xam bismil xadimi waaw bismillahi de moom la lan xam noonu bu dee xadim nag bi nga xam ne xaaf la moom kooku suñu borom la xam nga waaye bu dee xadim bi nga xam ne xaala kooku mooy sëñ Tuubaa murid nag gis naa ne moom yem ci li sëñ bi daa def daal ak la mag ñi daa def mooy di gën a wóor waaye dugg ci ay yoo xam ne yow wóor la lii xamoo loo jublu xam nga mag ñi gënoo leen maanaam loolu du positif daal wax yu ëpp yooyu noonu du positif dëgg mi ngi ci yem ci bëggug sëñ bi ak fi mu la yem la képp loolu mooy positif leneen loo ci yokk rek fi ne yaa ngi indi jafe-jafe waaw moo tax yooyu moom ëpp naa wax bismillahi daal lan xam sëñ Tuubaa moom la ñu digal moom la ñu wax ne dee leen ko def lu ngeen di tàmbale dee leen ko ci tàmbale bismillahi rahmaani rahim waaw yeneen yoo ko tàmbale nag yaa ngi dugg ci loo xam ni maanaam mënoo ko lijjanti. Sëñ bi loolu ab darsa lay doon mandarga taalibe Sëñ Tuubaa wala ab darsa lay doon taalibe Sëñ Tuubaa de moom la ci jiitu mooy mu jéem a aju ci moom ndax aju moom moo jiitu ci lépp. Sëñ Abdu Xudoos mu baax mi daana ko misaal ci boo demee ca gaar bee saxaar si xam nga saxaar gi day am ay wagon yu jàpp ci moom wagon yooyu bu jëpput ci moom bu saxaar gi dem dafay bàyyi kii bi taalluq nag nee na mooy ñu jàppale wagon wi ci saxaar gi maanaam nga jàpp ci sëñ bi jàpp gu wér jàpp googi nag moo jiitu ci murit taalluq bu wér Sëñ Tuubaa yi mu diggee itam ñi aju ci moom la ko dig ñi aju ci moom it leeral na ko yooyu yëpp leeral naa ko ci borom leeral na ko moom sëñ bi mooy kan mooy ki aju ci moom te murit mooy koo xam ne tey yàlla képp mooy doon yitteem ci lépp moom lay wut ngërëmam ci lépp moom lay dàkk ci lépp waaye da ciy boole nag jaare léppam ci sëriñ bi ak bëggug sëriñ bi sëriñ bi itam daraam génnul alquran ak sunna Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ci anam ngam ko dégg nag daal ko ca ngoy
te boole ko bëgg sëriñ bi tey def ndigalam bàyyi tere asidqu fi mahabbati cheikh sifaatu sadiqil murid xam nga sëriñ bi wax na ko arbaatu nadamtuha ñeent la mooy bëgg sëriñ bi di def ndigalam bàyyi tere bañ a dingat ci saahir wala ci baatin bañ am li ñu tarkul ixtiyaar mooy li Sufyaan koy tudde maanaam ñàkk tadbir am na ñu ko waxee adam mooy maanaam ixtiyaar mbirum xel la mooy ci misaal ngay jaay te xam ne njaay mii du mooy maye yàllaay joxe ndax li jëf yi jur li sabab yi jur yàlla koy sàkk maanaam ngay jëfandikoo sabab yi te xam ne li muy jur yàlla koy sàkk melo yooyu ku ca ne murid sadiq la am na ñoo xam ne murid képp lañ waaye ak gun ci sadiq am ñoo xam ne muridu dunya la minkum man yuridu dunya wa minkum man yuridu laaxira sëriñ bi nee na maanaam wayen xaalaftahu falil maridi tatmain boo juyoog li sëñ bi wax maanaam yow marid nga dootoo murid mooy seytaane rajim mooy ku féttarlu yàlla na ci yàlla musal moo tax murid daal sëñ bi boo nga mucc da ngay yem ci waxi sëñ bi lépp looy def na la wóor na lii sëñ bee kii looy waxit noonu bul jéem a sos say fi bopp xam nga murid du loo xam ne lu ñuy xalaat ci xel la fi ne day am ñoo xam ne seen murid gépp ñu ngi ko tënk ci misaal dañ la wax ne diw mbir mii de nii la ko sëñ diw daa defee fekk sëñ diw moom ab murid la boo xam ni ndigalul sëñ bi doon jéem a jëfe am num jaar ba jëfe ko loolu lu am solo la mënees na koo nett li mënees na ca wéttaliku waaye nag bukkut ak la sëñ ba digle maanaam seetal la sëñ ba digle moom loola yow nga jëfandikoo ko léegi murid yi ni ñu ko jëfandikoo loolu kenn ku ne ci anam nga mu koy jëfandikoo xaw ma seetlu nga ne ma bëgg a xam de moo tax te murid gi moom amul lenn loo xam ni fi ne tey lu sëñ bi waxul la lépp sëñ bi leeral na lépp sa xelum bopp daal murid kenn du ko doxal ci mu xel xam nga murid la jëkk ci moom mooy mu seel ak bëggam ci bëggug sëriñ bi ak bëggug suñu borom tabaaraka wa taala loolu moo jiitu ci murid man lam yurid shay'an siwa mawlaahu waaw man nag jàpp naa ne wérdu bi moom du sart ci maanaam des ko tudde sart waaye ndigalu sëriñ bi la sëriñ bee ko digal murid yëpp góor ak jigéen da ko détaillé li feeg ñi ngi ci kaw suuf nañ koy jëfandikoo léegi nag charte yetul wirdi man jàpp ma ko ndax fi ne tey yii maye taalluq wirdi wi ci la bokk wax na ne ama taalluqu fa yaxsulu bi axdil wirdi ñiy wax sart foofu la ñuy istidlaal xam nga waaye fa yaxsulu bi axdil wirdi mooy dana ci amee waaye waxut ne laa yaxsulu illa bihi waxut ne ci lii rek lay amee moo tax lu mel ne jaayante day maye taalluq lu mel ne bëgg sëriñ bi ak liggéeyal ko loolu sëñ Mbàkke Buso moo ko wax bi ko sëñ Moussa Ka moo ko laaj ay laaj yu bare bari donc koy tontu wax na ci yii nii ne ko taalluq mbirum xol la yoo xam ne jëf dana ko firndeel wax dana ko firndeel itam mu ngoog moo tax jébbalu gis naa ne daal fi ne boo amoon lu mënta ñàkkam da nga xam ne jébbalu te jébbalu fi ne am na ñoo xam ne ay murid la ñoo xam ne amuñu sëriñ xam nga bari na lool rawatina borom xam-xam yeeg jànkar yi ñu bari jébbaluñ fen waaye waaye fi ne am na ñoo xam ne doon nañ murid waaye jëruñu wérdu bi xam nga comme gaa yi jàng xasida ñu bari xam nga ay wérdu ak yooyu bokkul seen mbir te fi ne ñoo ñëpp murid lañ xam nga fi ne xasida rek fi ne tey ki koy saxal di ko jàng te boole kook teggin yi mu war a laaj yim laaj yëpp kooku fi ne loolu firnde la ci kii murid la xam nga loolu ci mandargam taalluq la xam nga ci aju ci suñu sëñ bi mi ngoog moo tax murid maanaam murid moom lu yaatu la wuute nag tarixa yeneen yi comme ni nga wax ne am na tarixa yoo xam ni tey boo bàyyee wér du bokkutoo ci tarixa bi waaye suñu tarixa bi daa gën a yaatu loolu tarixa bi tarixa jaamia la sëñ bi wax na ne hadi tariqati wa fiha almau taraiq alqawmi alladina jamaau maanaam tarixa yëpp dañoo dajawaat ci suñu tarixa bi teewut itam am yeneen yu bari yu ci ne yoo xam ne nekkul ci kii nga xam ne moom tariqa jaamia la boo xam ne bokkut ak yeneen tarixa yi ci yu bari la wuuteeg ñoom nag mi ngoog yaakaar naa mas naa def ñaan ba beneen yoon sëñ bi waaw sëñ bi waaw ilham ak waxyu lu leen wutale maanaam ilham waxyu la waaw waaw da koy gis waaw da koy seet Seydina
Seydina Umar bi mu nekkee ci kaw mimbar bi xam bi mu wàccee dañ ko laaj moom xam nga yëgutoon ni mi ngi koy wax sax bi mu wàccee yaakaar naa kenn ci saxaaba yi moo ko dab ne ko yow de da ngaa nekk ci kaw mimbar bi di wax naan yaa saariyatal jabal am na ñoo xam ne sax dañ ko doon jëw ne waaw góor gi de moom fi ne naax na dañoo naax na bi am na ku ko laaj nag bi mu ko laajee la ne ko laaj ndeke loolu dégg ngeen ko ne ko bi may xutba damaa gis saariya boobu ca ma ngi ca Nahawind ci wetu bilaadu Faris dama ko gis boobu ñu nekk ci xare bi ma gis yéefar yi nar leen a jekku ma di ko wax ne nga laqatu leen ci doj wi boo ci laqatoo da ngeen mucc te loola saariya ba mu ñëwee ginnaaw weer yaakaar naa bañ ko laajee dafa xam ne kàddu Seydina Omar laa dégg moo wax ne laqatu leen ci doj wi ban ko defee ci leen mucc loolu am da ko gis moom maanaam kas fu noonu lay demee kas fu moom mooy ñu dindi distance bi sa digg ak foofa ngay gis loolu ni nga koy amee ci télé yi wala boog mën a am ci ak dégg moom it wala ñu dindi distance su jamono ci boom maanaam tey bu dee lu weesu woon ci jamono Seydina Muhammad am na ñoo xam dañ koy mën a seetaanaat xam nga ñooña loolu kasfu la mooy sa jamono ji lañ dindi distance bi dox sa diggante ak moom wala bu dee bërëb itam léeg-léeg ñu kasfu mu doon loo xam ne ñu dindi bërëb bi maanaam distance su bërëb nga mën a xool ak gis lu ne ci Amérique loolu moom lu dara ci ruux moom ni ko yàlla bindee noonu la fi ne maanaam ruux yi daa tëju ci biir kaafu jaram wi ak dëpp ci adduna bi ak taqaay beeg bakkaar yeeg yooyu moo tax fi ne xamul dara fi ne ci la xam waaye jëmmi ruux moom fi ne tey maanaam bu nekkee fii Sénégal gépp lay gisandoo xam nga ruux daa bëri ay capacité li nga njëkk a laaj mooy ilham ak wax yu moom benn lañ maanaam wax yu ñaari xeet la am wax yu boo xam ni anbiyaaw yi ak yonente yi ñoom la ko suñu borom di wax yu mooy wax yu boobu loolu la ñuy tuddee wax yu ngir teqali koog ilham bi nga xam ne moom la suñu borom di waxanteeg awliyaaw yi ak ñi ci des ñi dul yonent ngir teqale ko rek xam nga tey ci misaal sëñ bi wax na ko ca Masaalikul Jinaan nee na wax yu ambiyaaw yi ak mursaloon yi ñoo ko moom ilham nag awliyaaw yi ñoo ko moom ni nga xam ne tey ismatu ak xifzu benn lañ daanaka waaye ismatu ambiyaaw yi ñoo ko moom xifzu nag awliyaaw yi ñoo ko moom wax yi noonu la demee ilham mooy suñu borom xamal la dara yenkee wala dara loolu nag bu dee ci ambiyaaw yi mën naa wute am na ñoo xam ne ñu gis malaaka mi muy Jibril mu wax ak ñoom am ñoo xam ni yoo xam ne suñu borom da koy sotti ci xol bi nga xam ne ab takk rek lay sotteendoo léegi nag muy détail yu waat di gën a tas ci biir nga xam ne muy tas ginnaaw ba xeet yooyu yëpp xamal gi la suñu borom di xamal daal loolu la ñuy tuddee wax yu wala ilham nag dañ ko jagleel bu dee awliyaaw yi ilham lañ koy wax bu dee ambiyaaw yi wala mursaloon ñu tuddee ko wax yu waaye daanaka benn la ndax suñu borom ci alxuraan fi ne ba muy wax ummu Muusa wax yu la ko tuddee wa id awxaynaa ila ummi Muusa ak awxaynaa ila naxli xorondoom yi wax yu la ko tuddee foo xam nga mi ngoog njëbbal mënta ñàkk moom maanaam baax na daal comme wërd bi rek njëbbal moom gis naa ne maanaam bokk na ci li ëpp solo fi ne ci yoon wi moom maanaam mësta am ko ànd ak sëñ bi te defu ko itam ci jamono sëñ ba képp ku ma sa ànd ak moom faaw nga li ñuy wax jëbbal mooy mu bàyyi mooy jaayante googu mënta ñàkk. ñoom dañ ko tàmbalee waaye xam nga naan léegi moom sëriñ ñoom ñi ko ñëw yooyu ku nekk li nga mën ngaa def sa bopp. waaw xam nga nit ku ne bët maanaam nam mel rek la xoolam mel bët boobu lay xoole boo takkee weer yu lëndëm lépp day lëndëm ci yow boo takkee weer yu xonq lépp day xonq boo takkee weer yu bula lépp day bula nga naan asamaan si da nga am daa bula fekk yow maanaam weer yi nga takk la xol bi nga amee nag fi ne noonu la bu fekkee yow da ngaa gis ne yow dara baaxut maanaam yow yaa am jafe-jafe xam nga waaye sëriñ sang fi bari lool yoon wi mooy yoon wi ëpp ay awliyaaw ci kaw suuf te gaañu baax bari nañ ci léegi nag boo jàppee ne ñëpp maanaam baaxatuñ yonent bi daan wax ne ku wax ne halaka naasu fa huwa ahlakuhum loolu la yonent bi daa wax sallallahu alayhi wa sallam mas naa def ñaan